bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi dhawi nawali lwali waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit ni sunu jotaay bi nu baaxoo ànd ak yéen di ko tuddee li mata xam ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Badara Ndiaye dellusiwaat nanu ci kàttanul yàlla ak ndimbalam incha allah di leen ko indilaat. démb tàmbale woon nañ ci wàllu jullik ajjuma, tey dañ koo bëgg a ixtisaar rek maanaam tënk ko su ko defee leeral naka lañ koy defee wan anam lañ bëgg ñu defee ko nii su ko defee njuumte yu bari mën na cee feeñaale yoo xam ne yenn ci mbokk yi danañ ko faral di def. kon jullik ajjuma bokk na ca boo xëyoon tey nga bëgg koo def bu demee ba waxtu wa jot la nga war a njëkk a def mooy daal di sangu moomu nag mel na ñu bari dañ koy bàyyi ndax lan ndax dañ naan boo jàppee dem rek baax na. loolu dëgg la, boo jàppee dem baax na, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàng xadis ba daa waxoon ne képp koo xam ne bisu ajjuma sangu nga ni ñuy sangoo janaba cangaayal janaba nga teel a dem ca jumaa ja, mu wax ci ay tuyaaba yu la ci mën a fekk. ne ki nga xam ne dafa teel a dem ne ki bu waxtu julli gi bu desee 1 heure de temps ka dem ca 15 minutes yu njëkk ya mu ne kooka am na tuyaaba ju tol ne ku saraxe giléem, ka ca des mu ne nag, ka ca des mu ne xar, ba keroog ni mu àgg. yonent bi mu koy tudd daa tudd sangu bi. loolu li muy tekk rek mooy sangu bi dafa am solo lool. kon boo xëyee daal boo demee ba zawal di jot ci misaal 1 heure incha allahu rabbi nga daal di sangu ni ñuy sangoo janaba rek ngay sangoo. bu fekkee nag da ngaa bëgg a jàpp ci biir sangu mi te njàpp moomee nga bëgg a dem jullee ji, kon njàpp moomee booy jàpp faaw da ngay yéene njàppum farata, du bokk ak njàpp mi nga daa jàpp booy sangu janaba. da ngay yéene njàppum farata boo koy jàpp, te njàpp mi tamit day jokkaloo li nga xam ne jàngaloon nañ la ko ci sangu janaba ne la bu la neexee boo ñëwee ba ci nopp yi, boo jàppee ba ci nopp yi mën nga koo yeexee. bu dee njàppum ajjuma moom ci biir sangu janaba loolu du mën a nekk, faaw da nga koy jokkale ndax am njàpp la rek incha allah. su ko defee kon boo sangoo ba noppi boo génnee bëgguñu nga lekkaat dara wala nga naanaat dara, lu am solo. kon boo sangoo ba noppi boo añee rek wala nga tëdd nelaw cangaay la day yàqu. teewul nag njàpp rek mën naa julli ci, waaye daal boo bëggee am tuyaabay sangu mi faaw kon da nga sanguwaat incha allahu rabbi. kon baye boo rek bu dee njóobee ni nga xam dañuy teel a añ, dañuy añ doog a julli ji, baye ba ñu teel a añ su ko defee nga doog a dem sangu. ana boo noppee rek doo lekkaat doo def dara, wala boog nga bàyyi ba julli ji ba ñëw ni ko ñu bare ci yenn mbokk yi di defee. kon boo sangoo ba noppi bul defaat dara, yow daal duggal sa néeg solal lu weex, doonte lu weex la beesut sax na nekk lu weex. boo solee lu weex nga parfum wu soccu wala nga def pat ba say bëñ set wicc, ndax jumaa ja bëgguñ kenn ko fi yóbbaale xet gu naqari, ndax ay malaaka yu bare dañ fay ñëw te malaaka bëggul xet gu naqari. boo mënee dox nga dox ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ci hadis ba ne képp kuy wuy ji yàlla wala ngay defi ak jaamu yàlla di ca dox ba say tànk pënd la yàlla fayee mooy aljanna. bu fekkee rek jumaa ja dafa sori su boobaa nga dugg waa ñëwul dara. booy ñëw nag ñëw gi moom bu la neexee mën ngaa dugg ndax da ngay ñibbisi léegi jëmatoo ci jaamu yàlla, da ngay ñibbisi. waaye booy dem taamu nanu nga dox bu fekkee soriwut. boo doxee ba àgg ca jumaa ja bul toog ca garab ya wala ngay toog ci ëtt ba ni ko ñu bari di defee awaamun naa si loolu la ñuy def ñëpp ci nit ñi. maanaam loolu sax dadul yëfi nit di jëm ca jumaa ja nga dem fekk jumaa ja kenn néew fa feesagut, dégg nga ker gaa nga fa ventilateur ne ci biir, nga ñëw ba ci ak genn garab rek nga ne fa déjji toog, wala nga ñëw ba ci kanamu jumaa ji nga toog, wala nga ñëw ba ci yoon nga toog. loolu sax dadul yëfi nit, day mel ne jumaa ji taxulaa jóg. loolu dee su ko def boo ñëwee même bu fekkee da ngaa romb nit ñi ñu toog yow jàllal rek duggal ba ci biir jumaa ja nga xool. bu fekkee nag jumaa ja feesut nga jokk ca sàppe ya, bu fekkee fees na nga jokk ci sàppe yi fees ba génn ci bitti nga jokk foofa incha allahu rabbi.
bu fekkee nag sàppe yi dafa nekk ci aw naaj te naaj yu baaxul ci yow kay sañ ngaa xool ci jumaa ji fu ci am ker su boobaa nga toog fa waaye dañuy bëgg nga jokk ci sàppe si insha allahu rabbi. boo ñëwee ci jumaa ji rek la ngay njëkk a def mooy taxaw naafila def tahiyatul masjid yi la yonent bi waxoon isaa daxala ahadukum masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayni bu mu toog lu dul nga julli ñaar rakk loolu tahiyatul masjid la. boo jullee ñaar rakk yooyu ba noppi loo bëgg a naafilawaat gaawal dem naafila ko loo bëgg a naafilaat teg ko ci bul xaar bul julli bul def tahiyatul masjid ba noppi toog. foofu njuumte bi njëkk ci nit ñi bi nga xam ne nit ñi dañ koy faral di def mooy dañuy dugg toog wala ñu jóg def tahiyatul masjid daal di toog néeg ba noddukat bi nodd ba noddu gi daanu rek ñoom ñëpp ñu jóg di naafila loolu njuumte la dañ koy tere loolu dañ koy tere mel ne daal dañoo yoonal ne bu noddu gi daanoo naafila leen loolu dañ koy sib. bu dee ki nga xam ne nag moo xëy na moom noddu gi taxut waaye daa ñëw rek tombeek noddu gi daanu muy naafila wala boog daa ñëw fekk noddukat bi noddu mu daal di taxaw ngir toppandoo noddu gi ba noddu gi daanu mu julli loolu dara néew ci waaye daal ñu bari dañuy ñëw daal di toog bu noddukat bi daaneele rek ñu jóg di naafila lu ci ëpp nag dañuy gis kenn def ko ñu defee ne lii luñ santaane rek ñu def ko ndax nit ñi moom ñu ci bari ñëpp ak mën a yem duñ jàng te duñ laaj dañuy xool kuy def rek ñu def la waa doon wax na afaalu ayna naasi ci tasawur sixaar moo leen dal dañuy xool li nit ñi def rek ñu def ko waaye du noona boo duggee daal bu dee am nga loo war a naafila ko bu dee amoo loo war a naafila defal sa tahiyatul masjid ta toog bul bàyyi ba noddukat bi noddu nga jóg naan da ngay naafila déedéet. bu fekkee da ngaa ñëw nag fekk imaam bi toog ci kaw minbar bi bul naafilaati bul def tahiyatul masjid boo ñëwee rek neel tekk toog ñu noddu ñaareel gi imaam xutba nga julli insha allahu rabbi. nga moytu bu baax a baax imaam di xutba ngay wax wala ngay def ay jëf joo xam ne dafa dàqonteeg jàkka wala mu dàqonteeg ak julli. imaam daal buy xutba moom loo def lu dul diglu xutba bi rek yaa ngi koy yàq yaa ngi juum bul jàng alxuraan sax bul def dara bul jàng xasida bul def dara. imaam buy xutbaat ne ko jàkk di ko xool bu fekkee ne insha allahu rabbi da ngaa nekk ci wetu jàkka ji wala foo mën a nekk da ngay xaw a wëlbati sa jëmm wala nga wëlbati sa xar kanam ba jàkkaarloog imaam même bu fekkee gisoo imaam ni ki miir bi moo dox seen diggante du tee rek na nga wëlbati sa gis ba nattale ko ba mel ne imaam daal bu ma duggoon jàkka ji xëy na fee lay taxawee nga wëlbati sa gis loola sunna la ñu bari duñ xamuñu ko dañ koy bàyyi. kon xutba bi neel tekk di ko déglu même boo nekkee ca bitti jumaa jaat neel tekk di ko déglu rek ndax yonent bi nee na woon képp koo xam ne imaam day xutba ngay def yëfi caaxaan te nee na yëfi caaxaan yooyu kat nee na mooy même boo gisee kuy def dara nga di ko tere sax nee na loolu yëfi caaxaan la te nee na képp ku caaxaan ci ak julli ajjuma amoo ajjuma maanaam mooy toyaaba ji amoo ko waaye kenn du la wax nga julliwaat tisbaar maanaam ajjuma ji du yàqu bañ wax da ngay julliwaat tisbaar. soo defee kon neel tekk déglu xutba bi ne jàkk imaam di ko xool wëlbati sa xar kanam wala nga wëlbati sa jëmm ba jàkkaarloog moom ak donte sax gisoo ko da ngay nattale rek insha allahu rabbi. nga moytu li nit ñi def moom it njuumte la mooy imaam bu xutbaa ba toog ñuy ñaan ñu tàll seen loxo defe ne imaam da leen di ñaanal loolu moo wax nañ ko waxati ko imaam ñaanul foofa kooku julusul istiraaha loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daa def ñu di ko joroy loolu dong la amul dara. imaam bu xutbaa ba mu yàgg mu toogul ngir ñaanal kenn daa toog ngir ne tekk ab diggante rek jugaat ngir roy sunna si yonante bi ñu bari nag bu toogee ba jóg rek ñu daal tefli defe ne imaam da doon ñaan wala foofa nanga déedéet xëy na ki nga xam ne nag moom moo bëgg a ñaan nga ne mu toppandoolu imaam yoonam niwu ci moom moo bëgg a ñaan diggante boobu rek taamu ko di ñaan kooku mbirum boppam la waaye nag ngir defe ne toogaay boobu ñaana ko tax a jóg njuumte la moom nañ ci bàyyi xel insha allahu rabbi. su ko defee loolu nag bu amee bu imaam xutba ba noppi jiite julli gi insha allahu rabbi ngay yéene roy ci imaam julli ajuma gi jeex ngay def say ñaan ak say ya tege insha allahu rabbi. su ko defee bu imaam sëlmalee ba julli ajuma gi jeex bul naafila boo bëggee naafila demal ba sa kër wala boog nga toog ci jumaa ji kon bàyyi ba ñëpp génn wala ba imaam génn insha allahu rabbi ngay doog a naafila. lii mooy li ëpp solo ci jullik ajuma yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.